Queen Biz taxaw affirmé wu. ñu bëri nag di rumba naan ñu bëri intérêt moo leen dugal ci biir topp gi ñu topp Karim Wade noonu di fësal ni dañ koo bëgg. Queen Biz lan moo ñu mën a firndeel tey jii ni Queen Biz bokkul ci gaal googu. waaw xam nga ñun Karim Wade bañ koy xeexal dara new fi te intérêt foog naa bu dee moo ñu tax a jóg xam nañ fu ñu war a dem fu gën a gaaw du dëgg booy xeex ndax intérêt xanaa doo ñëw ci koo xamante ne dañ koo jàpp ñun instant bi man maay def ci Karim Wade. waaw man maay def ci Karim Wade. est-ce que du commencement rek. non man artiste la Ndeye Khady. damay liggéey damay musique. te sama musique macha allah namuma ci dara mi ngi may teral. donc sama musique mi ngi may teral man maay jël sama alal di ko def ci Karim Wade ndax maa ngi dugg studio di def samay chanson maa ngi génnee samay clip te yooyu yëpp xam nga di ay frais la. la moo indi motivation. maa ngi dagg sama billet di dem Versailles di seeti sama papa Ablaye Wade yooyu yëpp ay frais la donc damay ne man maa ciy def sama xaalis. lan moo motiver loolu. waaw loolu damay ñëwaat ci ngor bi. xam nga nit day gore ni ko sama